aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. yow mi nga xam ni yàlla dafa dogal nga nekk ci ay jafe-jafe waaw maa ngi lay digal ngay def laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim nga koy def junni yoon muy 1000 fois muy kurusu téeméer gi fukki yoon nga di ko def laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim boo ko dee def de incha allahu rabbi suñu borom dana dindi sa gàllankoor yépp sa jafe-jafe yi. bu fekkee da ngaa nekk ku ñàkk jot te nekk ci ay xat-xat yu metti nga di ko def 313 bis bu jot nga def laa hawla wala quwwata illa billah aliyul azim 313. bu fekkee amoo jot ba ñàkk jot lool ak koo mën a doon moo xam yaa ngi doxle wala say mbir doxul ngay def laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim téeméer suba téeméer ngoon incha allahu rabbi sunu borom dana dimbali saayir ak baatin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.